bokki ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm di ko ñaanal suñu bopp te xam ne lu yàlla na ma war na ba mu yeggale daa jot lu joti di yomb li nga bëgg ak li yàlla dogal bu ñu bokkee daje gëmal ndogaluk yàlla te ñaan li nga bëgg ndax ku yegg dañu laa gunge ku xam dañu laa wax ku ñeme dañu laa diyey borom alal dañu koy wekk waaye borom xam-xam dañu koy rus ku ñu rus ak ku ñu wekk nag ku ñu gunge nga ñeme te yoon dañu koy jàng ay xalaat dañu koy wax taxaw ci mbooloo di wax ñu ne déglu bu la addina sa fee ndam la waaye bu la yàlla sa fee nattu la kon bala ngay xalaat li la nit ñi doyee da nga xalaat li la yàllay doyee bàyyi xel la nga diggee woon ak yàlla bi nga daa wàcc fii ci kaw suuf bala ngaa jàkkaarug yàlla ëllëg ndax doomu aadama yépp yàlla nu yónni fii ci addina ma ni ki la yónni nag toog fi nga jóge jiitu la fa nga jëm ànd ak yow teg ci loolu ubal ca yónnente ba denn da la koo muñal muñalu la dalay mujje te ku ñuy déglu ku ne sag ñàkk a wax dëgg ñett la koy yóbbe booy wax ngir bëgg sa dara jay bopp doo wax dëgg booy wax ngir bëgg dara jaan ñi ngay waxal doo wax dëgg booy wax ngir di seen luñ lay jox doo wax dëgg doomi jullit piir su ko jantam nattu tiimee na ubbineegu muñ te dugg ca te xam ne yàllay séddale wërsu ko dina buul la ku sa numéro génn nga jot ku sol daal lu baax taggoo ci mbaax ñett rek kay tee nga àgg yàkkamti ñàkk a maandu gis sa bopp soo yàkkamtee ñàkk ñi muñ soo maanduwul ñàkk ñi maandu boo gisee sa bopp ñàkk ñi am fayda barke boo ko di ñaanee mu jott la wërsëg boo ko forcé mu dëpp daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la kon baatum ñëpp a yem ñetti koñe la juddoo ñëpp doomu aadama lañu ku judd di liir ku deeni cell wuute gi nit ñu wuute nag juróom-benn wuute la dañoo wuute nu ñu juddoo wuute fu ñu juddoo wuute nu ñuy wuute wuute fu ñuy amee bu ñu wuutee ba am wuute fu ñu koy dugal loolaa lay xamal ni ne bu ñëpp yeman kenn du tawat kenn soxla jamono ji nu nekk nag jamono njeexaat la jëla taamoo sa tool bàyyi lamban foo de sa tiraanga te man faa jaamu yàlla su la fa yàlla bàyyee toogal loo jige say bokk te takku woo ku takk teggi la waaye loo sori say bokk te takku ku ca takk tekk ceeg yow bii jamono nag boo bokkee ci askan yaatu te amoob xaalis mbooloo moo dëgmal say bokk ëpp ca loo deeni waxuñu la ko dañ laa seen noppi ndax boo amul xaalis mbooloo moo dem yaa fa yóbbu sa bopp waaye kenn woowu la xaalis nag munta jënd ñett gor su gëm yàlla xaalis du ko jënd gëm yàlla gaay tax l'islaam xaalis du ko jënd dañu koy jëfe dee ku mu dëgmal xaalis du ko faj wërsëg nag dafa jur ñeenti doom yu bokkul jikko wërsëg alal la taawloo teg ca muur teg ca barke teg ca ndimalum yàlla alal da ngay jënd mu ni gàñ nga di ko xool ñi di ko xool boo nelawee fàtte ko boo dee ñàkk muur da nga koy lekk mu rees wala nga sol ko mu rab mbaa nga sarxe ko yàlla fay la koo kay muur barke mooy loo amu doy la loo ñàkk muñ ko ndimalum yàlla li jàmbaar yi fañ nga di ko faj ca li jàmbaar yi daj nga di ko daj ca li jàmbaar yi daj doo ko daj wërsëg nag jarul du mooy say bokk ndax tur nañ ciy sëg ba noppi alal su màgg ka gaawee juddu ba rafetul alal juleewul ganug dof la suy ne suy ñëw du tàggoo suy dem du tàggoo kolori baagu bu mboq la rafet futti lakk ñaaw futti lakk jota ñee kenn te addina lu la fi xañ jàmba teelaa nelaw armeel yoroom bu ko la ko pré nga ca ku alali addina tax a ñaaw fii ci kaw suuf da nga dem ba hôpital fekk fa boroomi carte gris ak étage jox ko digg kaasi meew naan ko tëko kon jëru ko ku jongama tax a ñaaw fii ci kaw suuf loo yàgg ci kaw suuf di nga dee jongama roote ñu sangela ko des na la sul ba mu amee at jongama judd sa ginnaaw kon jëru ko te borom kër bu nekk juróomi cër a ngi ci yow cër bu nekk borom ma ngi koy xaar te dina ci jot sa malaakaa ngi xaar sa ru dina ci jot sa bàmmee la ngi xaar sa jëmm dina ci jot ay sax ngi xaar sa yaram daan ca jot say doom a ngi xaar sa desu alal daan ca jot ñu am cër ca jeeg jagay denc ñu ngi toog di ko xaar daan ca jot borom kër bu nekk te borom kër bu faatoo doom jaay jëkk a yuuxu ni wuy nu may def wuy nu may def yàlla ni ko ni ma waxan ngay def jabar ja yuuxu ni wuy fu ma jëm wuy fu ma jëm moom bu tinjee ba su mi kaneen takkoo am na fu mu jëm waxatul say wax
buy fuma jëm la daan wax amna fumu jëm faletu la bu teñje bësum mi bis ci mité boba benen goré du gatché nek boba tudda ci la lam boba fanaano jangamam jojja guddi gu jëk goga ci lañu ko tuddé guddi goga nak borom kër ga fumu fanaan ful aljana pert na ak dundam ndaw so ci teñje bësum mi ti ci armwaanu bopam ba fekk ci yéré yam ci dencan sol fekk ci takay lam ci dencan tak dakar nok seto ba yéré faté na ni armwaali mo ci dencan yéré yi suko ci dencul won duko ci fekk moy faté na ni ëlëk dañu ko fotang tabal ko ci armien luma ci dencul duko ci fekk kon armwaal armien ki tak ndaw soso nak réré yap wota bor la labder julli ci gé suñu ko fanan ak jabari dono ñu no do fajar ci jakk ci sa tank jëruko bo dem mbrit do waada kon adina da dim neek ku ci tabbi teju di nga tiji ñu gis la wala ñu ubbi ko yeur la jamono nak moy dekk ju yag noko gis neel ba diko wax xamana lu ko upp mbamu deggal lako may faral di wax ni nit ku nek buñ la ne demal andi say bañ bu sa sa dal di ko wëri jëruko duggal ci nga nan defal lu bax ci la say bañ di ne ndax ñola konté kon ñolay kontar coup d'état ke xam sa temps tayet lo yefal bu mu sur ci jamono bi man nga ko rendé yap ko wala nga war ko ba mu dess nit nit sa yakoy li ci upp ci doomu adama yi ko ci yefal bu mu sur bala soru kenn soru la kon ñu daan bu ngey tokki wuñu day def ko ngey mu doxefa borom alal yu bare soxoruñu dañ leen daan def bu amagul dara lañu faté wul ma wax ni alal dana japp doomu adama tagatal ko mbolo mbolo mu wër ko nako yow mi borom alal yaay waja waye alal dina delu ci wat tagatal ko manen mbolo ni man alal kama len ni won moy waja mo tudd fi nañu ko wajal ku wajul won na waj alal andat ak mom bañ nako ci xoss ci bammel teural ko ci suuf su mu xamul fumu yemi fa bari ko ci suuf su mu xamul fumu yemi fa ginaaw bari ko ci suuf su mu xamul fumu yemi fa kon bari ko ci suuf su mu xamul fumu yemi fa tank yari ko ci suuf su mu xamul fumu yemi sul ko ci suuf su mu xamul fumu yemi alal ni ko nak man fi la yem ma ngi delu wat ci sa keur ga ñima wara don ma kenn ku nekk jott ci sa ciir lu bax lu ñu def ci man nak man alal dina la fekk fi sa bammel bi waye lu ñaaw lu ñu def ci manit dina la fekk fi sa bammel bi ndax ya ma fi baan ma wax ni dañu ma laaj nima suuf yi nga xey day yëngu ci riiw yi di daaneli tabax di mabbi étage di def ay jeey ci doomu adama yi ñu ne ma lu ci sa xalaat may leen bala no xalaat jeey ji nga xani suuf da koy def ci riiw yi ak diko def ci doomu adama yi nan jëk xalaat jeey ji doomu adama yi def ci kaw suuf asamaan si nga xani benn doomu adama joti wu fa kenn musu fa dégg koñ bu reus kon jeey nit ñi def ci suuf si mo waral suuf di def jeeyam ñu ne ma léegi état ci sénégal ak terrasse si bari na te amul woon bu jëkk lu ci sa xalaat may leen bala no xalaat état si nga xani am na ci sénégal ak terrasse yi li muy rafet rafet nit ku gëmul yàlla su rombe étage yooyu mën naa dem ba ñee borom su gëmul yàlla waaye bari na ci étage yoo ki terrasse la ci àq doomu aadama ya bu ñu ko ca génne woon jaan jaay pàkk ba seen borom dina matal ñu ne ma njaayi suuf yi ci sénégal te amul woon bu jëkk noo ko gisee man leen njaayum suuf ma ci tàngal la bu see nga yóotu ba neen moo tax kuy jaay suuf du doylu xol nag mooy chef de village su nit xel mooy poste pexe kenn ku nekk nag sa xol mooy chef de village foo yebal cir mu gantu xol daa gantu foo yebal cir mu nungo xol daa nungo xel nag mooy poste pexem nit kenn ku nekk nag li ëmb sa xel say soxlaa kuy ñulu waaye sa jikkoo koy xam sa yéene sottal ko sa jëf yàkk ko signaale ko nit ñi ñu tegtee seen bët door a xam li nga nar jëf nag boo ca fekkee réccu da koo saatloo waaye taawloowu ko moo tax duutuma ko doole joo dégg mag di ko wax su ma dundan ba génn ci la yàndal may wax ni jamono bu nekk fukk ak ñaar la yàlla séddale jamono ba lu yàqu ca jamono ba ñooma lu ca defaru ñooma fukk yooyoog ñaar mooy borom wërsëg bu bari pexe akub risence gërmi gu mandi ngóor sàmbali ngeer borom barke ki am licence ki am sens ki yàlla may xaas ndaanaan ak buur ak chef de quartier ak yilimaan lu yàqu ci réew mi ñooma lu fi defaru ñooma wante fukk yooyoog ñaar ñoom it juróom ñaaral liñ la jël wutkat walal bu gëmul yàlla jàmbaar ju amul wërsëg yeefu su bëgg taranga borom xam-xam bu yàlla feeñalul tam bëgg a feeñ kii dàq lu mu dul jot ki bëgg a dindi lu yàlla def kii toppandoo ku mu tolol lu mu mañ
bañ ko yalla baxal ta ngeen dekk yalla ko yegge yese ko bañ mi ngi melni wer way fekk te penku ba ab xaj jonkan diko baw xaj bay baw ba de way du te wer wa soxi kon nak may wax ni yeen ñi nga xani yeen xale yi tukki dem ci riyo mo musta dem am fa alal jo musta am delu ci wat fi nga joge won andak sa andatak say morom te na nga da ande ak ñom mo leen gëna jafé képp ko xamni ki nak yalla defal na yow sa bop nga tukki bitim rew yalla denk la alal delu ci watal sa kër bay ndax kenn ku nek ba sa bay di samp kër amna ño xani bu seen pexé ju bon sa bay du jur dom ju bax amna ño xani ba sa yaay di sey bu seen pexé ju bon sa yaay di sedaay sa yaay di jur dom ju bax kon so de ba yalla may la tranga delu ci watal sa kër bay fassa nday nekkan difa sey nga def fa tranga sigal sa ndey sigal sa bay sigal say bok sigal say dekkando doora def lanen loy man ti def yen ñi doomu adamay samp ay kër barna ci ño xamni ñi jamono bi ñu nek ñu nga tassare seenu njabot te yeguñu ko yalla denk la ay soxna nga am tay doom doom yoyo am tan ño xamni yalla may na len sansu tukki ñu dem bitim rew yalla yekal len alal ñu delu ci wat fi defar la sa kër wala ñu jëndal mbaaj mu yes wala yéré dox la tuti xaaliss nga dajale koñ ba ak bokk ya fo dem di gëreem sa doom ju tukki tam na doom yo xamni yi ba ko ko tukki ño fi nekkan ñu and ak yow di dem tol bu sakke daanu ñokoy joyanti neegu daanu ñokoy joyanti ba ma sa wop ñom ngay gis ño fi nekkan ba ño ba teñu yab la so ma sa yone ñom ngay gis bu ngeen dété gëreem ma di ñu tukki di len ci boole ñu nekkan ak yeen ci kër gi jëk ndax lolu amna ci solo may faral di wax ni borom barke yu bari ñu ngi dakk seeni dono te yeguñu ko yalla defal ak tranga am ko bok ca bok ga yalla may ko jekkati mu sol dalam ñew te bimu data dik fi yow yene na la yatt do na ñew yene na ko fa fek yene na bu ñewé fek nga wir yene na bu fekke nga bu ñewé fek nga manal ko mu tawat la soxlam lam ko war na jox tego ko ci loxom xeyna yekati ko tekku sa loxol soxna yom romb sa nawle bobu di sa mbokk niko boole na la soxna si borom barke boba dem ba faatu koke fi daan dik ta bok ca bok ga da fi taw ay soxlam ndaw sa tinj bu summi mu ñew bokko tak ndaw si xamal bop ni ki warna ma tak warna may sa doom waye jekkati rek ko fi da indi ci kin daan dimbali dem na day noppolo ci top kon borom barke yaangi dakk seeni dono to yeguñu ko may faral day wax ni nit ku dañu ni nit nitay garabam may nit ak nité moy garabam ndax nité ga mokay nital lako war nital ko lako warul nital ko lamuy bañ nital ko lamu bëgg nité gogo nak bo bëgge nit ki nit ki bëgg la nité ga warana nit nit ka mbëggil ga koy lek ba nité ga du fa ne motax bo bëgge nit tamuy dëgg fi yow doto am fay def yow waye bala nga tek nit dox sétal mu jëw ba wessu ko ma wax ne rambaaj ñetta koy sos jigen du bari jëkkeur te kenn deewu ci kër gu mu tabbi rambaaj la fa ba do la bu and ak boor yu bari te kenn deewu ci fe bu mu tabbi rambaaj la fa sa teul bi bu am serigne yu bari te serigne yoy kenn deewu ci dara gu mu tabbi rambaaj la fa rambaaj politikam tañ nak ak fank mu ñu jekku ak dox bu tané ñoy yam nañuy xolé dox du wir rabé jël conseil lo fajj fajj dox bay ci namuy xolé dox pire nak ñett lay dundé deso ginar deso xat ak luñu bet ci seun waye dox do waccu ndax xel la amul ta am xelay tey motax dox do waccu may wax ni wolof dani bu le lekke alom nako gëne ma toy mané koka sabab ba ca jaaré waye du dëkk ndax lekk ha tey bam bayu ko ci lemma tong ci kaw alom fab salawé gor ko ci doomu alom damba barsi ko daanu fa suuf lekk yam ca far ko lekk fam tey da jubul coy dimbali lek taxuko wona jog kon bu lek lekke alom nako gëreme yalla mom mi jëmbat alom kon sabab ba ca jaaré ñu waxit ni dina faral di dekk doomu adama yi ñuy faral di wax ni diwal bu répé ci xaré lu mu jiin xép ko waye tont la ngi ni jërit bu répé ci xaré lu ko gëwale jiin mu xép ko may faral di waxit ni wolof dani ku yagg ci téen bi baak fekk la fi wante bu fekké da nga yagg ci téen bi te kula yeureum jox la baag ba nga taxagn baag ba sanni ci biir ten ba ñu am fayda teye seen baag kon
jamono ji nu nek kilifa gu nek muy kilifa ak aada wala kilifa ak diine fo meuna tok nga sam sa yett baye xel ñett te mbolo mu nga jite kilifa na sam lamiñam lu mu tay wax ne deug te yalla tax kilifa na sam loxom lu mu ca fam na lew kilifa nay sam tankam fu mu dugg nay lu ko war lu mu tay yëkëti mbolo ma ngi koy wër diko sét kilifa na baye xel ñett ci mbolo mi nga xani mom la jité amna ci mbolo ma ño xamni bu metté ñu rocc ko balaca amna ci mbolo mi ño xani bo sembe tagul ñu xass la amna ci mbolo ma ño xamni bu lañ dañ dëngulé ñu tuumal la tuuma nak ñamté la ko taxal tok may wax ni kilifa ak aada gu ne juroom benn ngi lay xex soko xame ak soko xamul juroom benn ngi lay xex non budul dacc ci ay pexem ak ki la def wujuta ci kom baxul ak borom wërse go soxor ak borom xam xam bu gëmul yalla ak ti nopi ta doful ak ti merdi denc kilifa ak aada gu ne juroom benn yoyu ngi lay xex soko xame ak soko xamul wante juroom benn yoyu buñ la songé ti fekkul ak juroom buñ la songé daan la waye juroom ngay am buñ la songé duñ la manal dara da nga leen depp wërseuk ëpp leen ni pexé ëpp leen ni muñ di def luñu mën ta fajj ta diko tek ci yoon loolu la kilifa yi def kilifa itam dañ ne gone yi amuñu kilifa mané buñu duggul ci girawali waye ku dugg ci girawali am kilifa ndax kilifa dañu ko doye yett kilifa bu metté ñu ko jogal dem ca kilifa bu jamm amé du ko yépp kilifa bu pexé jéxé ñu ko sété ak mbokk nak bokk kessé buñu leen yébé jubo wuñu bokk bu yaq dañ ca digël ku ca bokk bokk kessé duñu yaq seen mbokk kon may wax ni gaynde ga juddo walo ak gaynde ga juddo ñokala koba ñepp gaynde lañu ñun ñi di teulube no wara xani Allah bu ne amna fa lañ ciir bu ca yegg yamal ba lañu la yamale ndax bokk go bokku te ñoko bokk xam seen bokk buñ ne ci yaatalé ba di la ca teral so bëgge tra nga ca sax bu ca tabal sa fayday bokk te lew mat bu duggé wañ da war di maslak doom sayu mat bu xamane fay mujj borom bëb seen fukkal ko kon itam ku bax wetaliku ku yaru falu ku rew riir ku reey ñak ñi gën borom million bu ko xaj matte jërul nga yedd xaj ba ñaari xaj lañu su baxon wetaliku ba xaj diko mat mbam xottu mu ko jot don na kala jur waye melo kala yar ndax dañ ni mag mat na ba ci dekk man mani leen xana bu dem mag mu juk bu dem mag mu deung jikoy safara lay yor safara xey taluk dekk ba neek yene ñay ta su ngone jonga may dam nit delusiko mba kendo reer mak su gëmul yalla ta am ak jot lum la digal lankal ñune doomi jitté du doom mané kon baye jitté matul baye askan mu nek doomi jitté nga cey def lo xani doomi ci juddo defuñu dañu waral ni doomi jitté du don mo gëna rafet doomi jitté du doom ñune jigen soppaltabul wolu mané kon goorit soppaltabul wolu ndax lu jigen def bañ yobbu ko tribunal mo goro ko and kon buñu jigen soppaltabul wolu waro nañu goori soppaltabul woon ma wax ci ak mer nak so mere fajo koy wax bo noppé am gatché ndax wa nga toj pinch wo xani mëna toko dabu ta barmol bu nek mëna ric nga dab ko delu ci yow ba mu dess bu lamiñ bu ko si ric tane to ca dara bo mere fajo ko jëf fasasa musipele ko gayne fatala da ngay mere nit ba xaj ko ba xagn ko ñu la ral ci kasaba nga dem ba ñek ngay xagn kon mer ma supele ko gayne fatala nga mer fajo ko muñ musupi ko ndeeng nga dekké ko ku munta muñal kenn ci mun la mus ba nek sangu kenn kon asgor ak ngor ak goré daño yëm tawuté asgor ñaar ñuko jure yëm jiddu kenn mun la jëm sa morom ki goré yëm ci nak du laal dara kenn way dara am dem ci kenn gor ci am ngor taxam ngor nak moy ñak dé sé ngor mer and ak sago ti bëssé fit asgor pire nak du def juroom ñet gor du japp bayyi gor do soppiko gor do wetti war gor do digelu mu neul gor dina masla ko ci kom sof gor dana teral ko mu xamul gor dana dimbali ko mu tane gor dana xam lu jara wax noppi may wax ni nit itam bala nek sang day bo sang day bolé juroom ñet jéggal ko lay togn dabo ko lay daw jox ko lay xagn teral ko xamul muñ lo mëna faj wetti ko sa ngor di dimbali say bañ sant yalla ci dogalam doro nek sang khalifa yit bala nek khalifa na def yett mu yett
ab khalifa na def yalla muy khalifa te rasulullah muy kharitam te bammel mu dem nawlem mu doora nek khalifa jamono jinu nek nak damay faral di wax ni gor su nek fi mu nek ya ñetti bop fi gëna ubb bi nga xani bëtt ba ca nek bëggu ta selu nakar yalla nap ba ca sax bëggu ta deglu nakar yalla am ki am njabot bu jigen bañu mata am jëkkeer ta amaguñu ko ta ngay bañ gatché ko ko bopum wubuna ak jigen di tamu sey ta amatul jëkkeer ta amatul jëkkeer tay bañ ñaano ko ko bopum wubuna jamono bi nak mucc ci dafa yombul ku mucc yalla la mussal ndax li tax di koy teli bu jaar ci biiru marché la teli bu jaar ci biir marché so gëmé dal ci auto taxu ta bo xolé seenu nakar yalla ba sampinu kër nak yow mi borom kër gi ya wara jëk juk jubanti sax njabot tek len ci yoonu l'islam nga diko jëfé señ jël di doy ta nga bañ ko titéro fo jaar am ko yoni ma wax ni bala nga xassa doy bop jo jur yow mi bayam sétal ba xam lolé balan sa bay ndax amna doom yo xani bon ñu dañuy fayul seen mam ñu tass yakar boxul ma len tass yakar digna ñaar jonga ma jidul tass yakar yi kenn gor der ba do rafet borom bitik bu dul tass yakar yi jublang ko xem du jub bo dekké kum jublang te bëgg ca mucc sétal loko doon bëgga may nga lebal ko ko ndax itam ko xamanteni jub te gej ko gis bu dikké fi yow dé ca téy ndax xam mo bëng ko gëjé gis batay ci lu mu nekk ma wax ni ko xé gëm yalla tamuy dëgg ci yow doto ragal ku yalla bind bo gëmé yalla tamuy dëgg ci yow dara dula bét bo gëmé yalla tamuy dëgg ci yow doto ragal ku lay tekkou doto ragal ku lay tekkal yeen yalla nak du yoni ñatt yalla du yoni ko soxor yalla du yoni ko ñaaw jikko yalla du yoni ko amuli bok ndax li tax ndawal yalla jëm jëre fi téla ko baax lu bon dina ko nuyu waye du am place kon yalla du yoni wu soxor ndawal yalla kum gis dara yene jam tabu tabu tabbi ci lu yonam nekul kon yalla du yoni ko ñaaw jikko ndawal yalla ku sa santane yalla mbokam nga ku bayilu yalla tere mbokam nga kon yalla du yoni ko mu ni bok may wax ni nit ñi bax ci bopam lu jafé la ndax bax yewende ko upp bayre ki yewenda am di joxe su amatul du yewen nit su baxé day nango jamm yalla ba nopi itam mom ci bopam baxam gogou muy def mu xam fim koy tek ndax li tax ku bax wetri ma faral di wax ni nit ci bopam na japp xel ni si yalla waxé ci yett yett war nañ ko gëm si yalla né bo jaaré ci samay santane bayyi samay téré dajé sama ngeegal man yalla saru lu mu jaxaso jaxaso fa yaram man yalla dina ko rocc te do ko yek waron nañ ko gëmé ni dooma adama ji né nga talal say baram sa ciati wéla ko ray ba nga diko lëndi te yegoko man na rocc sa roto do ko yek su yalla né bo jaaré ci samay santane bayyi samay téré lo yag yag ci kaw suuf dina la def ngay suuf waron nañ ko gëmé ni mani wer yi passé bata bater ci por ba wacce saako ci ceb ya jul ko saako par saako gal ko ci auto yi tassare ko ci mang ci ci rew mi ak bitir yi borom keur ye ko jël saako par saako andi ko ci keur yi jox ko jeeg ji ñu tok ko ca wañya yak ko ca bol ya taaj ko reeru kay yi doomu adam yi wër ko yor ca seeni loxo yalla jaarale waat nako ci seeni koll bañ soti ko ci suuf ba mu nekkat suuf ba mang seen yep guit kokon bu la neelo yag yag ci kaw suuf dina la def ngay suuf waron nañ ko gëm bu yalla ne bo jaare ci samay santane bayyi samay téré dajé ak sama ngeegal man yalla suma la jéggalé bamé lu mu xat xat lu mu lendeum lendeum lo ca yag yag do ko yek waron nañ ko gëmé ni dooma adama ju nek bako yalla tané ci biirum ndayam ngirew jëru ko fenn biir tang jir yalla sam ko ci birum ndem bamu ceppel ko ci kaw suuf bamuy dagu na may waja ka def lolu bu ko sobelo yag yag ci bammel do ko yeb ta doomu adama ju nek ñet raxaso ngi ci yow bu ci sem xel jogul
do fogg sa dund ma na may waja nit liko sos li ci beut meuna gis fum la lang raxas ko nit fum daano dib lire dof loxo bu ko ci kala raxas nit bu roge deme bar sax bayyi fa jëm ja ku ko la raxas ñet raxas yi ku ci sam xel jogul do tok fenn na may waja may wax ni yit fab sallamin tek ci deru nit diko xass fatte sa ñet bop koy war ñaawte wi nga defante tuub ko ta xamago yalla jéggal na kom diir jaamu ga ngay jaamu yalla yaakar ko ëlëk ta xamoo yalla nangu na kom diir gëm ga gëm yalla ta xamoo di nga ko deeyaleem diir ku fatte wul sa ñetti bopp yi do jota xas kenn ta bala nga xas nit ci alalam war nga seet ba xam yow loko ma sa may te itam nit ku nekk damay faral di wax ni nit bu ko yalla defalee tiranga ta xamul boppam borom wërsëg wi fo ñett lay àndal jongama joomu kilifa texet mu nangu wutal geey doomi serigne joxamul boppam borom wërsëg wi fo yaara koy delo ci boppam jeexal ak wop bu jeexalee delu cay bokkam bu woppee ñu jagati yóbbu kon te nga jéema ma nekk say bokk boo bëree xaalis ci jamono bii nag te sa jikko booxul ñu gën a am fayda ci say bokk ngay jëkk a ñàkk ndax la la jàmbur di nungul sa menn mbokk ma am fayda loo ko nungul ndax kër ni dañu koy cof def ko ci kër dir door koo jëriñoo xorom dañu koy cof def ko ci kër dir door koo jëriñoo waaye askor dañu koy ngëpp boo ko cofee mu rab kuy lekk loo moom nag kenn du tëye sa loxo waaye soo goree la nga moom bu jeexee na nga tëye sa loxo kuy wax loo war a wax it kenn du la noppiloo waaye soo goree la nga war a wax bu jeexee na nga tëye sa gémiñ gorsee fa loxoom nag tàllal ko ci réew fu mu toll ñaan am dimbal askan woo mën a bokk bu ci ñaar deexa cóog dëgg këla mujja jox ngay faral fóore ji ñu yab te lañu ko yebee nekk ci moom ak àttekat buy lekkum neexal ñaar ñu wër garab lañu ku fekkiwul départ bi doo xam ku jiitu fóore ji ñu yab te lañu ko yebee nekk ci moom dëkk bu mu nekk doomi njaaloo bu juddoo muy tudd liir ba taxawu ngénte la naar fiq boccee jabaram bu ko soxla waatee ci moom la koy jaar mu defaral ko ko àttekat buy lekkum neexal du àtte dëgg ndax fu dëgg nekk ci moom dagg koy tuxal fu mandu nekk ci moom mandaa yaa koy tuxal koo logal mu logg loggal koo munta muñ la mu yor ñime woo koo dafa xug dëgg te dëgg bu duggee ci biro taak génn mag la ñuy yey jamono dikkan nag mag ñi fekk fi taara ba ko fi jamono dikkaat na borom barke yi dàq ko ñoo di taataar borom barke yaa ngi sóobu ci jigéen ñi di ci takk lu leen soob te kenn waxu ca dara dëgg nag bu daanoo ci mpinc mag ñi xëy ca suba di ko wër ba jant bi sa te feeñu borom barkee juum dañu koo ragal te itam péete munta ñàkk ndax ñett bi ñu wàcc fii ci kaw suuf ku fekkul sa péete da nga ñàkk péete alxuraani yàlla jii bi ñu wàcc fii ci kaw suuf bu fekkul woon gor su gore te muñ dana ñàkk péete l'islaam bi ñu wàcc fii ci kaw suuf bu fekkul woon ko maanu dana ñàkk péete may faral di wax ni nit ñi kenn ku ne la nga gën a bëgg sa pexe bopp la yàlla gën a bëgg ci yow kenn ku ne sa pexe bopp jub rek nga ca bëgg yàlla yi dimu bëgg ci noonu mooy jub rek kon jamono jii nu nekk nañu bàyyi xel ci ni nit ñi ci seen bopp ñu ci baree bari xaalis dongu seen yitte ba fàtte nañu lu bari te it nag jaamu yàlla lépp lu waay di def te ñàkk yàlla amoo dara lépp lu waay jàpp te féeteeg yàlla jàpp nga ci dara ndax boo jàppee ci yàlla su la nit ñi bàyyee yàlla mi fi bàyyi nit ñi moo lay tëyal boppam te itam nit ku nekk boo tëddee bu guddi war nga ni tekk wisit sa bopp la ca ñaaw nga réccu loo ko doon defe la ca baax nga réccu lu teewoon nga yokk ko waaye yàlla nag tooñ ko jëfewul waaye ñu bir sa kër toog ba wér wa dér si diwén yowoy dem ba xam ne yaa ko tooñ te du ko wax ndax yàllaa koy fayu man Makhtar Seck nag danaa faral di wax ni ab jay ak may dañoo ñu nuroo jël bien te wute ak muj te nu xamul lu ñu ci yàlla defal ndax wëliyu ak buur bu ñu jaaree ci mbedd di dem kenn ku nekk mbooloo lay dar waaye yaare leen di àtte seen bàmmeel ak seenub sët ndax après joo dégg biraa woo ngi koy dàq te dina ko jot te itam yéene yett la yéene surgaa njëti géem da koy lëggéey ñu def ko aw ñam taaj ko ca reeru kaay ba kenn ku ne yor sa loxo jooje yéene niir la borooma cay fanaan yéene jigéen ak jëkkëram wanaasu la ci biirum ndaw sa lay dellu yéene kilifa gu dëng nag aw tund la kilifa ga da cay yéeg daanu ca xur wa tund wa jett ko nag mokk ko déggal
kon yene lu jëf gaaw gaaw yene koy jitu may faral di wax ni dañ ni jigen matul yiliman mané ko bu ko nakari ndax mo jur yiliman ñuy jigen ni tekki wuñu dara may lu tax ko bëgga tekki tak ci ba ko ci tekkul do tekki ñu ni goor buñ ko dul ay aylo ay dal nako mané goorit na goor goorlu bañ koy aylo bu len ay dal ñu ni ma lo xam ci ko fasi sa aawo mané ko fasi sa aawo genn sa taw barki ñuy na la waye fa yoko ñu ni lo xam ci goor ben jabar mané ko am ben jabar sagane ko di nga xaraane sam nawle te di nga yobante sam poot ñu ni jigen buy sey nu wara def mané sey bala am ngoray jëk ngora nak ñent la sa mbokum nday wala sa mbokum bay dekk ji yagu ci lu ci kom neex mba ko te ay bokam nga te sey bok lo ca fekk bako ca lu ca dal nga muñ jigen nit bala sey na sedele yatt doora dem taram bu ko titero fa jëkërem wërsegam bu ko titero fa jëkërem juddom nako bay ak bayam bu sa jëkër fiire bu bari goor ko doy bu sa goro si se bala nga yakale na rek so dekké kom nay lu mu am dang koy baak mom ta lo am jox ko bo seyta na ra juk dana way di digal te diko neub sa jëkër ak sa goro lankal ab sey bu ñett baaxul ñett du baax sey bu ca bay andul barke ca wacc sey bu ca nday andul tasbiya sa guccu jigen je sey bëggul jëkëram dañu judd manki ko am jëbot bu jigen nak te goor ko yeeram may ko jabar bu sepp sepp de yalwaani bet la goor lañ koy may jabar dañ koy yaakar mbañu ñeeko yaakar ko mbañu ñeeko rek goor itam na xamal bopam ci ni ñetti jigeena ko gëna bëgg su amé bëgg nañu ko su ñaké bëgg nañu ko su wéré bëgg nañu ko su wéré dé bëgg nañu ko ñetti jigeen lañu jigeen di nga xani mo la jur jigeen di nga xani ya ko jur jigeen di bokk ya wenn wenn denen jigeen jumu la len boole ak man cala sotale wax ko say bañ dem yonam jigeen itam neena luy sey ngir yalla way dañu sey na ngir ñet na tok ci kër gi mo tax kër ga joge na tok ci sam neek suma genn ni duggal ci kanen xajatuma ci kërok kenn ndax sama doomi way sey ngir yalla yombul tay seppen bu rafet bi taxawal ci beut jeeg bu ne man nako jur dom di magata tekke jafé magata ko tekki fo meuna dekk ñu daan gane sa bay nuy ci la mané suñu kër gi ka neex ko ñu ngabal ko la mu koy wax kuy xeb dépasse sa koko tay tam a nit ñi ci seen bop jigen du bax lam la amé la lay jëk samal ba kenn du ca dem samal la say bok bañ sawara ñew ci kew samal lay tam su buntu kër ba kenn du la yapp waye nak yapp dafa yombul jabar ju bax yombul dom ju bax yombul neegum nday bu jubo yombul tay tam wolof dañi xarit dana gën domi nday mani ñoom telam ku amul xaalif amom xel amom xarit tam nga domi nday kon buñ ne xarit dana gën domi nday dañu japp man bayyi wëlëre waye buñ jappé wëlëre domi nday ye gën boppé xaalif sa bay nak ap xaalif sa ndijaay te sa jikko baxul askan wo bok da nga yaakaar ni ya ca gën juddu ñinga yemul juddu nga deni seen juddu wurus la yow na su juddu bop nga deni jamaala ña fekke sa dem xam sa tay li nga tek jamaa wi gu ñool leen koy gënal ndax itam jamono bi ñu nek ku bëgg sa ngor sax ku la wëru ragal ko ku bëgg mbedd ma la neex jaar ku lay neexal de ko muslu neexal bo gis buntu la yett say ko amé wër la kon gor su nek da nga sam sa juroom sa l'islam sa ngor say wajur say mbokk ak li facca gatché don na sagane bayam and ak ndayam dekk bu mu jëm dana ko jup way du ciag and ngo matli xarit la way ko bay mu wi daga tembe tiaxan la ku bayyi garab garab bar la may faral di wax ni nit ñi seen bop bu ñu defon juroom ben ñepp am jam bëggante yeneen ta jam dimbaliente am genn kilifa mu mat kilifa te ñu nangu ko leen yilif taccu nak daanel na kilifa yu bari taccu daanel na leen taxaw ci tribune ay téméré téméré do ma dama wër la ñu ne la waxal te yow sa yo taxawé di wax kenn ku ne ñu rek lañ la déglu xalaato yalla mi la bind xalaato yalla mi la ciirel ba nga sañ ko bayyi woxel sa bop nga wax ngay wax di wax ba yag ñu ral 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 taccu xalaato dara lu may daali deug ma sallam ñu nek fa la neex ak sa fel fa sa xel fete nit ku nek boy wax bu ñu lay taccu taccu yoyu da nga nan tek yow mi ñi taccu tek ji lu mu la wara may mbolam ñu lay taccu dañ lay setan kon yow mi ñi setan war nga xam ni ngay dugg ndax neena accident ci machine lañ ko seeno way ci lamiñ lay yese lamiñ waxe ba def accident jëm jey suñu kon nak ñett lo ci wax wa ci li nga wess jikko jigen akum nawet ak dundugo sotegul
lo ci wax li waxal ci li nga wess xalé yi tam tardé sa temps ñent la ndaw lu amul kilifa tardé na temps ndaw lu nungu wota jang tardé na temps ndaw lu nungu wota liggé tardé na temps ab julit bu nungu wota jamm yalla tardé na temps ku ne ma fekk won yett def yett bu yett amé ta defo yett bo fekké won yett do def yett ku ne ma délu won di goné damay laxas jang dekk bu nga dekk dara nek fa nga jur ko mata jangal ci yobbo ko ci ko don ko ne do jang ko ne bo fekke won jamana yonent bi mom lay andal dekk bu nga dekk jakka nek fa te sa tank du fa jaar bo fekke won jamana yonent bi do and ak mom ko ne man ci sa bop bu sama bay don dund lu ma sante ma def ko lu ma tere ma bayiko dekk bu nga dekk sa taw bay nek fay dund te xamalu la dara bu sa bay don dund nit du la xamal dara may faral di wax ne doomu adamay mbalit mi ci mbedd mi lañuy jambat ak mbalit yi ci neeg yi ak mbalit yi ci wanag yi waye li yalla aramal bur di ko téré kenn gisul mbalitam ndax sangara kenn gisul mbalitam yamba kenn gisul mbalitam dorok kenn gisul mbalitam ma wax ni yamba nak magat mu koy jëfé ku koy jëfé ba magat ab xajju la mat ni bo fa nan sacc du fa dugg ndax li tax tokay ni bok yow sa bop itam yow mi nga xane yamba ngay togal dem ca bay magum jëm sa bijaadu gaawa feñ ndax tokay yamba ja moy dugg ci sa bir kawar fi kawar gi warona jaar bu genn tokay ci da koy japp ba kawar gogu bu genné day xong ci melni banko nos koku yamba dana ko def nit may tokay yamba ji itam li tax xajju la mat yow magat ni koy jëfé tokay ji day dugg ci biru yaram jaar ci fi sidit la xal sok say tank japp sa kenen tank fereng lay ci beuti wom ba sa kenen ba say tank dutu atam sa jëm nga yor aw yett diko sukoto ta ko yor yett xajju la ñimi li tax itam ku koy jëfé ne bo fa nan sacc du fa dugg waxtu yi sacc yi wara jog day fekk saxar sa tak ci sa dëgn sedd ba ñew and ak lay ba ni ya xol sa dëgn sa xol di teuf teufi ngay sekkat te ne buñu sekkate sacc du fa dugg kon lo bëgg mu ci ay wa dawal jamm ja jambar ju am yar te amulun xel materiel borom barke la mota nek ci mbir yow fo power sa ngani sa waya du fayda ci sbor borom wërsek mi wut alalam xamula bimu ko amé togo ba mu soxla la bopam nga waxu bëgg ci a bok yaara la fay topé ay fel ak fel fen ya ko fi wax feli wa indi so tar lay mucc kon asgor nay nungo liggey di dundew ñaxam di fay droit bam mat kon du xam ñexte no bor ndax duñu ko joté may wax ni nak borono kuy senum tag ca kaw bu re ci dit jame dalay bet ndax dang ko dul fop tayet buñ ne jigen di nga xani lepp lo xamni jëkëram wax nako mu tek ca galen cadeau boy bañ sa jaban motri sa cadeau bu motri sa dépasse jigen bu motri sa dépasse motri sa cadeau ko mën ta régal mëno ko réglé kon itam yami borom kër gi itam la nga xani mo gën ci sa kër dang koy def modi bu fekké ni sa dom bu défé njumté mbam wax njumté dang koy wo ci neek yaang mom dong ndax ngora ci bop ci ngay tambalé yar sa dom ji do ni bu mu tuddu nga dor ko yar dang koy yar bala jidd da ngay tabbi ci kër go ñe seen jikko nga xani seen jikko rafet na nga ndaw sa nga xani mom ngay tak domam lay jigen jo xani mo deggal jëkëram way bu mu jigen jo xani jëkëram ko deggal la jigen du deggal jëkëram ak jigen du jëkëram deggal da ñoo nuro da ñu am ak wote jigen di nga xani mo deggal jëkëram mom ngay tak domam andi ko ci sa kër soko andi ci sa kër am ca dom jojo su magge su deme ba def njumte yomi bayam nga woko niko def nga nangam xam nga ni warula wala wax nga nangam xam nga ni warula xale ba sanim xelam keur ga nayam waré gisuma kenn kuy def lamu def ma gisuma kenn kuy wax lamu wax mu delo sim xelam keur gi bayam nek gisuma ko bay def bayiko mu dem dina yar bopam ab yar bu ko yar warale gatcha la ci ko nak tudul jiko la tudul kenn ko ne sa xel moy sa ciebo kala yar lamu tobi jiko ca buy saxé moy don sa jiko lola tax ñu ni jiko ñu xamé yar itam mbokk ak nawlé amna ño xani mbokk lañu way duñu nawlé amna ño xey duñu nawlé way mbokk lañu ki nga bokkal té li nga bëgg bëgg ko li nga bañ bañu ko
doxalal mbokk ga way bu ko def nawle ki nga xani itam bokku leenu bokk way li nga bëgg la bëgg li nga bañ la bañ ko ke bu sa mbokk sa nawle la tay itam kër bo ca takke jabar aw askan bo ca takke jabar duggu nga ca askan wa askan bo ca maye jabar duggu nga ca askan wa askan bo ca tuddé doom duggu nga ca askan wa motax jël jabar maye jabar tuddé doom bu ko duggal foko waru ta duggal soko reccuul fat saw fanda guddul tay itam nit yaari ci dul magat jikko aku fit jikko du magat fit du magat bo gisé légui si and bu yag yakko nit ñi ñet lañu andé doole ak alal ak tar ñoy xeyëndo so magaté sa doole demna sa tar demna sa alal lo ci def te ñeeku say doom dañuy lank and yépp andu jikko mo ci gën ndax dama né askan wu yaatu ak juddu bu rafet may leen da koy couleur ko gën ndax askan wu yaatu juddu bu rafet gola amna nday gola bay gola mam gola ko seen xamni yari gola ko juk kon gola ken gënu ko juddu waye gola jikko ja yaq ba tax mu tabbi yaq ko ba baykat bu seen yene ko deye kon defar jikko yi balan wo dem ci juddu yi ndax mi day muni takkal nit bala tegg sumi ko wek waye jikko momi daam yalla sumi ko duko tokkal ak borom may leen kurus nak kurus bu matay jinni per ni jox ko ci der kenn woof ko fexé lañu lal ci bir way di lay julli juroom taxo tay itam ah jaamu yalla ak jaamu katu yalla dama leen yalla nu bindu nun ñepp nu nek ay jaami yalla bi nu nekk jaami yalla ba nopp nan baye yalla ki jaamam tanu itam nu dem jaamu ji yalla lo den yalla do ko ci adina da ngeena yeb bu ngeen yagge day dindi man ro fetele ro ci doole rofaniw doone rocc nop deg jafé rocc beut gis dutu neex rocc bagn sakami jafé rocc xel nganna nga sampon kër gi tabax kër gi tak jeeg gi jur dom yi ku yakam ci teggi la lo wax ni xewi na te yalla mo mu nak dafa bind juroom ñet dafa yalla dafa bind yo xam juroom ñet yo xam ni yi ben bu ci nek waron non tay yim yalla te defunuko te juroom ñet yoyu duñu magat duñu tukki duñu dée duñu nelaw duñu lek duñu naan te ko magati seen bir nga juddo muy juroom ñett yi muy jant bi wer wi asaman suuf guddi beccëk kiyej ak safara duñu magat duñu rap te ku ñew fekk leen fi ku dem bayyi leen fi manik sa kilifa nak liko taxa baax buñ ko setan ci xaj xam ko ci ab xat buñu ko dé fananal ci étage diko duggal auto diko togal yap muy lek da mané kilifam ma wax may faral di wax ni defé ndigal liko taxa bax ko xolon ci malaika dang ko ci xam julit bu reey julit ca tay ko jana may kërëm malaika yaangi reey ci julit ku deb becc ta kenn duko top bakkar da ko tekki ndigalal yalla kon lu way dey murid sey wajib duko